Nasira maa ngi lay sant di la gërëm man daal ndeke dama doon dee rek topp ci ndekete rek moo di ma saaf rek tey guma ko yow daal ba ma xelalee lii ba ma ko defee dama firi ma dara gis benn grand mu di ma xool yoo xam ne xam naa ndeysaan dafa mel ko nam nag waaye leen danaa la ko xamal sama nijaay mii bu defee léegi mu ñàkk ma yow nag moom kontaan ci yow laa def xoolal li nga def yow foo génn ma kontaan yow daal pexeel ba yow yu baax yi rek dama ci teg loxo. kii Anta boo ma ñëwee fekkee la nii sama xol dafa sedd guy boo gisee ma ñëwaat fii dama laa jàpp dangaa def sa body bu baax ñamale sa tubay def sa greffage nii par rapport ak jour bi ma lay njëkk a gis xam nga yow tey si tey dangaa naroon na rek nekk meer rek te yëgoo ko te yow loo ñàkk nii xale bu mel na yow jonga ma partout jonga ma ba yàqu sa nijaay looy topp ci moom jaay lu dul meew lu mu yor nagam yii caayam bu forax fukki fan ak juróom dina ko sol du ko summi yow na xale góor yi dana na dar mendaraar maa la wax lii te yow xam nga lan dama lay changer sa garde-robe nii di sama tey ak moom baax xam nga fii sax amoon naa fi xarit ku ne wax Zahra mais maa ko teg na li maa leen teg na li man maa la jël tippoo la pire xarit lay doon billaay sa li nga def nii lu ma neex la foo génn ma kontaan naa si yow jóg woon la sama poids nag defal ma ko regardez-moi waaye jëlal lii ci am def nga ba mu baax def nga ba mu très bien sama xol baa ngi sedd guy sama xol bi comme congélateur sama nijaay ba xefii xalaay ndaw yi ne ma doo ñett man ndeke dama doon lii caameen nag laa tutuma faa dellu fii rek te yow nag moom yu baax yi dema ko woon waa bii sa yow sa nijaay gis na bii laa ilaaha illallaah xam naa léegi mu romb fi waaw lu mu ci wax xam nga ko moom dafa bëgg yi baax nañ koy xaar rek fii lay nekk di kalangaatu ko fi romb mu fii la yow nag xolal boolal patt ak tey ak organisé jàppal sa bopp del def nag ba mu baax nag man daal loolu laa lay digal dee ko toppatoo te lii nag bëgguma ni nga changé si dara kontaan naa si yow lii tax nga neex ma del def ba mu baax xarit tey takk naa la ba mu bëri ma ne xolal naan sa naqar dëdd koo bëgg-bëgg na maa la bëgg fii man yow laa doon wër waaw xool xam nga lan laay def très bien damay ñëw dem parce que dama am benn xew fii sama doomu nday léegi nag foofu laa bëgg dama ne woon bala maa jóge fii dama ne woon naa la seet si faaw ma jaar fi looloo taxoon ma rek ma ne xaar ma xool ci loo nekk mais kontaan naa si yow bëgg naa yii laay maa ngi dem ba bi ne nuyu ma sa nijaay bu ñëwee bu ñëwee kay merci beaucoup dana ko dégg laay kii dafa taax na dëgg ay man xawoon naa dee di laay ndekete ku du tukki doo xam fu dëkk neexee ay sama nijaay bu ma gisee ndaw kontaan ndijaay yaa ngi toog man de dama bëggoon ñu waxtaan ndijaay jotaay bi nag moom tey nag moom mbégte rek laa ci soxla nag ndijaay nga fa la sax daf maa neex tey ndijaay yow moom wax dëgg yàlla moom coox nga yaa sama papa nag xool rek lii ñëw nii laa ko bëggee man daal yow moom nii rek nañ koy defee nii rek chaque jour waaye nag ndijaay tey damaa bëggoon ñu waxtaan ndaxte da nga bàyyi jigéen ñëpp jàpp ma nit ma bàyyi góor ñëpp jàpp la suñu diggante nag dafa war a neex te sax bu loolu weesoo damaa bëgg Fatou de moom doon fan yi naan ma dañoo am lu ñu war a joxe sa kër ga suukaru koor suukar de seeru ci la 600 moom ñaata la ci bëggoon sax wax dëgg yàlla ñi ma ko war a jox bëri na dana mat ay 40 000 ay 50 000 ay 60 000 tay grande dame rek ko laaj nag dañ ñeneen laaj ay 40 50 ñooñu koy waxuma suukar waaye ay bëyi koor lan bëgg lii rek laa doon wër ci yow yow daal pexeel ba yow suukar koor gi nga teg ko sama loxo ay dangaa neex a nekk ak xoolal rek sa yi ñoo may daane xoolal dama doon xaanju rek mais yow rek laa bëgg lay laa kon yow doo lire visage xam nga mbëggal bu doon classe bi passé la ma ne la sama mbëggal ci yow redoublé na danga maa raw indi jàppal wax loolu man yow rek laa bëgg xam nga yow sa capp lii nga mel ne ko wànnentu loolu moo tax mbëggal gi wala mbëggoon jaare fa ruus man yi daaneelu ma man lu xasaw laa bëgg ak lu yaatu yaa ngi dégg lu xasaw ak lu yaatu loolu moo may waaye yow yi nga jël tay ko sa bët yi yow gumba dana la yomb yow amooy bët lii ko bi bët a koy def di ñu ñëw peinture la sa kalam gi nii ba nga mel que Michael Jackson yow
yow suukaru koor waxuma la suukaru koor mais yow tàndarma boo ko doon séddale doo ko am te man sax yow dag maa commencé sàppi dafa mel comme si ngom ci man yow dama lay tiim sax man samay sidit yëpp taxaw na nii man baa dooma tëleloo ndax man bëgg laa defatut ci yow man ngaa dem man joxuma suukaru koor Ndijaay pare nga. pare am nga ñibbi de xanaa moo tax may pare ci yow lii da naan baado la loo ko sang du ne doy na. baado la xamul yàlla Ndijaay jigéen laa te ñi ma bëgg nag bëri na neex la naa la côté bu ne. dàbb laa naa la côté bu ne. waaye Ndijaay gi nga suma sësee danaa mbëkk miir te su ma ko mbëkkee damay génn. te su ma demee nag du ma xam ñu waat. Ndijaay ñi ma bëgg bëri nañ de. jërëjëf ak ñoo la bëgg nañ lu ñaaw. Ndijaay ci sama Ndijaay la yéen soppeeku gaaw na di yee ma li ko ma ko waxoon ma weddi ko waaye na la leer ne la doo ma fas doo am ko ma daal. waa déet laal gi may laal sax man maa ko bëggut yow sa yaram moo ma ansim man ngaa dem wala mënoo dem. man mënu maa dem ndax dama laa nopp Ndijaay dama bar da ci yow Ndijaay nag tey du ma dem te waxoo ma lu leer Ndijaay Ndijaay tey laa lay maye rit ba ñëpp ñëw Ndijaay bu dee da nga feebar da nga ma koy wax Ndijaay man jigéen laa dinaa jóg nag. yow comme que demoo man maay dem jërëjëf Anta man maay dem comme que yow doo dem maay dem.